aar yàlla dalay aar papa mbay ma jaaga. asalaamaaleykum àdduna dañoo ñëw tey fii Guediewaye kër Adama Ngom Tanneber bu mag fii ci Guediewaye di leen wax ni leen nag ñoo ngi gërëm waa Sénégal télé bi yaa dib ñëw na fii Guediewaye Tanneber Adama Ngom kabi topp ma ñuy ñoom xool. waxuma ko ma réew mi ka wax bismillah. Mor Ndiaye mu di caat si kër ñoom Adama Ngom Mor a ngi nii borom Espagne mais Mor mu ñu ñëw seet si Tanneber Ada muy sa doom Ada di sa doom nekk sa rak muy sa doom di sa rak mais tey booy wax ci Ada looy wax ci moom. mun li muy def baax na yaru na te fu ñu ko teg la tegu te li si kanam rawul bët. waaw mais tey ñoo ngi gis nga jóge Espagne ñëw ci Tanneberu Ada di sa doom di sa rak maanaam Tanneber bi Ada nekk xale bu yaru boo gisee maanaam lan moo waral ma sa déplacement bam la waral nga jóge Espagne ñëw fekke Tanneber gi ci Tanneberu Ada. waaw Ada maag papaam ñoo bokk ndey ak baay mu yor ma Espagne tette ma fa kon Ada su xoolee papaam nekku fi il faut mu ñëw teewal ko mais lépp Adama Ngom la mu ngi nee toog. waaw non père moom dañ koy jël léegi père Adama Ngom dañ koy. maa ngi jàmm. bu nu waxee Youssou wax Youssou Adama Ngom. waaw Adama nag moo xew de. mais looy wax si Ada. waaw sama rakk la déggal ma. moo tax bisam dañ siy sonn quoi barke Serigne Touba. waaw mais dañoo gis yéen ñëpp ngeen génn ndax Ada muy seen rak di seen jarbaat organiser Tanneber bu mel nii yaay Dib TV ñëw mais looy wax waa Sénégal ak Tanneber ak looy wax Ada. non Ada sama rakk la sama lépp la xam nga déggal ma lu ma ko sant da koy def Ada moom moo yor batiri man yoruma batiri bi Ada moo ko yor dama ko sant rek. mais kontaan nañ ci yow yu sama rak. Ada boy ñëw na yow Ada boy ñëw na Ada boy ñëw na yow Ada boy ñëw na yow Ada boy ñëw na. tàccu sa loxo xale yaa ngi nii tey mu bindal lii xale yaa ngi nii xale yaa ngi nii xale yaa ngi nii.
Tanneberu Ada bi. waaw loolu war na. ma lan moo la boole ak Ada. Ada sama frère la mais sama diggante Omar Ngom la nag ndax Omar Maga moo nekk suñu mag bu baax man ak Omar moo ma yar dafa yàgg ak Moon Ndiaye suñu mag Ada kii rum tudd Pape Ngom ñoom ñëpp man ñoo ma yar looloo waral ma ñëw fii. mais Diarra kontaan nañ ci yow. maa la gën a kontaan. sa sëba baax na. merci beaucoup. lay nuyu. Aïda ñoo ngi lay nuyu. maa leen fay. mais lu waral sa teewaay. xanaa ñëw sama bisu jëkkër ji dëgg du neex ñëw rek jàppale ko yaa ma gën a xam. mais ñu gis nga ñëw si Tanneberu Ada lan moo waral sa teewaay ci Tanneberu Ada ak kan mooy Ada. bon aw Ada moom dafa sori si man dama kaa bëgg ba mënu ma wax si moom sax yaa ma gën a xam. mais kontaan nañ si yow. lu waral sa teewaay ci Tanneberu Ada. waa xanaa ñu jàppale suñu mag suñu xarit Adama Ndaw moo tax ñu teew fii. kontaan nañ ci yow. bu ñu gis léegi nga songu Ada lan moo waral sa teewaay ak sa Tanneberu Ada bi. waaw Ada sama nit la sama xarit la sama doomu yaay la moom dafa maa bëggal boppam rek te yàlla tax moo tax mënu ma xeex bañal dara lu mu xewle rek dama cee war a teew yaa ma gën a xam. looloo waral teewaay bi. looloo waral teewaay bi. kontaan nañ ci yow. ok merci. mais yow yaay borom la set. waaw dëgg du neex di woo artiste lépp yëfu artiste dañ koy def. mais ma dégg ni yow da nga cee bëgg a ànd ak Yaay Dib TV. waaw du neex ku ma ànd bu baaxul ak lu neex lu sax. mais le 20. maa koy defee Guediewaye année 27 marché bu bees si voyage say Fall moom laa koy defee. mais du yomb de. du mu sax yomb ay baaraam mbay jéegi jëm. bala 20. teewaay ci Tanneber bi. waa Ada sama doom la sama xarit la mu nekk ci aar ñu nekk ci aar mu tuddee ñu waaye tey dama am dese mënu ma ñàkk bañ a ñëw ñu teewal ko parce que xale bu baax la bu am yar te avenir am macha allah baax na moo tax tey ñu forcé ñëw wuyu si ko. mais est-ce que xam nga ni kontaan nañ ci yow. gën a kontaan. ñu gis la léegi mi nga taasu lu nice. waa xam nga man doomu géwal laa mère Ndiaye bi mooy sama yaay may doomu géwal namp ko kon war naa koo mën a def. kontaan nañ ci yow. maa leen gën a bëgg. amal jàmm.
Tanneberu Ada. Ada dañuy nit ku baax bëgguñu trop sax boole ñu si léppam daal mu suñu frère bu baax moo tax ñu teew fi. mais ñu gis ne Ada dafa la tuddee Tanneber bi. waa Ada dafa maa tuddee Tanneber bi te xam nga bëgg moom yi nga koy fay dafa maa bëgg. mais kontaan nañ ci yow. man tamit kontaan naa si yéen trop. dëgg neexul. maa lay fay. mais ñu gis na la nga ñëw ci Tanneberu Ada. waa gis nga Ada dafa nekk nit ko baax. billaay bëgg ma tuddee ma bisam bi tey ma ñëw fi. billaay Adama sama nit la sama xarit la. ñu gis la ni si da ngaa bokk ci tuddee yi. waa gis nga loolu la yàlla dogal. Ada dafa nekk sama góor nekk sama càmmin baax. gën billaay. nga ñëw ma def ba mu baax xam nga ni kontaan na ci. waa gis nga rek gërëm. rek waaw. dafay dans dama la xawoon digal ma sa jaaga may sa jooru su kay faal doomi kër su kay faal mbokkum yaayu kolle amis ko sama siiro ila fatjo ay waay digal ma sa jaaga may sa joor wax leen si ay waay feccal baaxul lool yaa sama waay dama la
ñëw ci monsieur Tanneberu aada bi. waa gis nga aada sama frère la di sama rakk ju baax respecté ma jox ma cër wax dëgg fa yàlla lu ma xewle mu teew mu am bisam nag tuddee il faut que ma teew lu ma jàpp mu teew. mais ban yëg-yëg nga am si Tanneber. mani noonu nga ban yëg-yëg nga am. neex la am ci wax dëgg fa yàlla aada lu mu def mu neex groupe Ngom macha allah lu mu def mu neex lu sama frère sama xarit sama lépp sama confidente moom lu mu def day lu mu tëgg day neex macha allah yàlla ko yàlla la fal ci sama rakk ji. kontaan nañ si yow. ñoo far merci. waa gis nga ba ci Serigne Touba aada dafa baax parce que alxuraan bëgg nit waa Ngom ñëpp a baax moo tax bu ñu xewlee il faut ma teew ba ci Serigne Touba. mais est-ce que ma sa télé wax ak yow yaay Dip. non télé bi moom sama télé la yow sama xarit nga keroog maa ngi def émission si télé bi émission bu nice xam naa léegi mu génn bu génnee di ngeen dégg li ma wax si yaay Dip. mais wuy ma mais lu waral nga ñëw fii. aada nag sama xarit la muy sama doomu day sama lépp kon bu xewlee foo jaar ma ñëw. waaw parce que yow buñ la gisee yaay Dip fu mu la gisee parce que télé bi sa télé la yaa ko moom moo waral ma dem xëcc la pour nga wax. télé bi sama télé la kon du yomb tey sabar bi tey ala doom bi te télé bi dama bëgg ñëpp abonné ndax yaay Dip mooy yaay te ñun dañoo bëgg suñu yaay kon ku bëgg sa yaay da nga war a abonné te sénégalais ñëpp a bëgg seen yaay. mais fii kontaan nañ ci yow mais looy wax Vieux Sagna. Vieux kooku sama mag la sama papa la sama lépp la sama xarit la sama logo la yow sama gaañ Papa Demba André yooyu ñëpp samay xarit ngeen si kanam nag maa ngi ñëw. kontaan Dakar sant Serigne Saliou. namm naa la. mu ñuy gis ngay def lu nice temps. waaw dañuy jéem rek. waaw ñoo ngi gis ngay def lu nice seen télé yaay Dip TV waaw ñoo ngi gis bagage yi. waaw di ziar ñëpp waa Sénégal waa àddina di ziar Fatsa di ziar waa yaay Dip TV kenn du yéen ñoo ngi gis liggéey bi de mi ngi nice waaye di leen wax léegi rek parce que dañoo war a def ba mbaax. mais luy secret bi dañ koy wane kenn ko wax. mais looy wax si aada looy wax si aada. waaw sunu xarit sunu lépp baax gën xam naa ne ñun parce que ko woo ku ne woo nga ñu moo waral tey sunu teewaay war a def ne ba mbaax. mais ñoo ngi leen di xaar. yéenay suñu maestro yéen ba ngeen di fecc di defar aar bi boobu ñu ngi nelaw jugaguñ ñu ne seen ginnaaw rek di taxale ba pare doon ay ndaw ne ci yoon. mais ñoo ngi gis nga xew dëkk Guediewaye ñëw Tanneberu aada lan moo waral sa teewaay. non dëgg la aada moom mooy sama tëggkat loolu yàlla def na ko moom mooy sama tëggkat ba pare man maa ko bëgg moom man maay fecc katam moo tax bu xewlee damay ñëw ba mu neex ànd ak sa njaaram mi muy sama xarit jigéen ma mbokkum yaayu nduxum kon faaw ma ñëw dëgg neexul noo ko demee. mais ñoo ngi gis ngay fecckat bu xew dëkk Guediewaye ñoo ngi seetaan bagage yi mais luy sa secret. non affaire yi moom wax dëgg yàlla fecckat yi maa leen yónni fecckat yi moom man maa leen yónni barki man seen fan mais yéen ñu ngi seen ginnaaw di taxale rek. yéen a bis kontaan. waaw maa la wax loolu. Papa Ndiaye loo
Ada ñoo ngi lay dénk dara mooy fi nga jàpp no ba mel nii Olof Njaay nee na bul ko bàyyi métti jig na la loolu dëgg la waaw ndax xale bu loxom setee mën a bokk ak mag ñi loolu la yàlla dogal masha Allah sa loxo set na ñoo ngi lay ñaanal lii beneen yoon bii ñëw ñu def ko Sorano wala amiin ñu fekk ko ñun ñëpp mais kontaan nañ ci ñoo gën maa gën a kontaan ci Ada amal jàmm merci bye bye mais buur ñu gis nga ñëw ci Tanneberu Ada waaw di kontaan rek ci yaa di danse avant tout di nuyu waa diaspora bi ñëpp tamit leen xam nga Mor dañu yàgg lu yàgg dëgg la Mor dañoo yàgg depuis enfant ba tey di ànd di tëgg yow tey lamp ngay sama xarit sama doom ndey ñu ànd ak suñu caméraman bu ñaawam bi kapi di xam ne daal tey fii marché Sam moom Tanneber gi dukkure na waaw mais waa yaa di danse TV ca kaw ca kanam. mais loo ñuy ñamal ci tuuti ci ay way yu ndaw ci yaay ji yaa dib danse waaw yaa dib danse mooy suñu télé be yee waaw yaa dib danse mooy suñu télé ana vie jeey saaña doomu yaayu lamp faale waaw wax leen yaa dib danse TV moo xew ci jamono lamp waaw mais buur kontaan nañ xol sedd na kontaan nañ tey lépp comme dëkku rek waaw kii nag mooy Mori Fall di fecckat bu mag nekk fii bokk ci kër waa Adama Ngom mais Mori lan moo waral sa teewaay ci Ada ak Sabar gi xam nga Ada day sama rak muy sama doomu nijaay may jaama muy sama sang yow nag dañoo def lu bari si aar ñun bu weesoo ñoom Modou Ngom ak ñoom laay séeréer fii ñoo fi nekkoon ay xale génnewaat fecc mi ñun à part ñoom Daouda Mbaye ñoo fi jëlaat suñu responsabilité jël suñu argument doon fecc comme li gars yi doon fecc moo tax bi nga feccee sànq damaa am lu ma neex ba pare daf ma jëlee kaw parce que lamp gëj naa laa gis nga yëngu mais macha allah man sax am na lu wàññeeku mais man li ma gis yow dara wàññeeku macha allah Ada day sama rak bisam bii ñu war cee teew defal ko ba mu baax loolu rek moo tax ma ñëw mais yow da ngay sama waay mu yàgg ñu seeku lu ne nga yëkkati yére jox ma te aar bii ku yëkkati alalam jox la jàpp na ne doo ko def dara lu ñaaw yére ñu koy maye bareetul am naa yére mais joxoon nga ma fi semis boo xamante ni non dama ni Modou ñoo far koo ko def jàpp nga ne xolam set na ci yow te gaa yaa ngi liggéeyante yàlla na yàlla defal yow am nuyu ñëpp nag di kontaan ñëw ci Guédiawaye fii di jàppoo Sam ko ñu Adama Ngom ñëwoon si benn Tanneber muy Ada nag buñ ko waxee di doom ci Adama Ngom di doom ci Adama Ngom di turandoo ci Adama Ngom di jarbaat ci Adama Ngom ñu kontaan lool di gërëm Diène Sagna suñu directeur di gërëm Kapi suñu caméraman bu ñaawul bi di wax nag Sénégal nañu ñëw abonné Yaye Dib TV xam ni moo fi nekk kontaan nañ di bëgg ñëpp di bëgg Europe di bëgg waa Sénégal di kontaan ci ñëpp nag kontaan nañ Kapi beneen yoon dina neex dina yëngu dina tàng dina mel ni muy mburu buy xoyom yi di gërëm waa diaspora bi di gërëm ñoom Diène Sagna Hélène Sagna di gërëm ñëpp ñu ci jàpp tey nag dañoo kontaan ñëw fii ci Guédiawaye di sant di gërëm di sant yàlla no ba beneen yoon kontaan nañ ci ñëpp wasalaam. Yaye Dib TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla dalay aar Papa Mbaye ma jaaga